ñaan leen yàlla guddal seen fan barke seen liggéey ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kii nag mooy suñ papa Alhaji Modou Diouf mooy suñu kilifa moo fi nekk. kii moom sama maam la moom itam mooy papaam waaw ñii ay jalbaatam la ñii ay doomi na jaayam la kii moom itam kilifa la ku yaatu dënn la ku baax la ñu ngi ñaan sax suur yàlla di guddal fanam lool waaw suñ papa Alhaji Modou Diouf mi ngi nii ak ay ganam incha allah daal baaxum ti bi ñu ngi leen di ndokkeel. macha allah am na solo. léegi ñu ngi sant yàlla di gërëm yàlla ak yonent ba mooy borom bés bi bés bi Moustapha rekk ku moom kon nag damay wax ne lépp luñ ci bàyyi def yal na ko Moustapha nangu may la jàmm ak sutura ñëw ci jàmm dellu ci jàmm nag sutura ak teranga moom la ñu ñaanal julli yëpp man ku ma xamut laa yemale ñëpp laa yemale ñaanal jàmm ak sutura ak teranga yokku bés bi te lépp di yàlla kese yàlla bu ci seytaane amul yoon bis bii di ñëw te ngaraaf man mii lañ ko tuddee kon nag ni may ñaanee bis bii naa la ñaanee boobu benn la rek waaw ndax kii fi ne magam la waaye tem na dama teg fu kooye te moom a gën fuuf man amoo solo wax naa ko barki démb sëñ Muntaxa Mbàkke bañ toogee ñu waxtaan mu ne ma Alaaji Moodu ma ne ko la béy mu ne ma kamil yi nag yëg naa ko ba waxuma ko de ndeke bëkk néeg bu mag bi Cheikh Bassirou xam nga nu mu tuddati sëñ Muntaxa waaw mooy porte-parole waaw mooy porte-parole bi mu ne ma fekk ne ndax xam naa moo ko wax sëñ bi xam nga du gaaw a génn ne 3h10 la génn bu ma ñëwee nag fekk daayira yeeg Kaolack ak Ndakaaru ak Tuubaa bam na ak Njaaréem daayira yëpp daje fa mu nuyu leen sant leen gërëm leen man nag la ma ca jaaxal mooy dama boole ca njiiti daayira yi moom sëñ bi moo ko waxal boppam de Alaaji Moodu ci la bokk ma ne ko sëñ bi danga baax rek waaye man aw ma solo mañ noppee mu wool ma boppam kenn nuyu ko lu mbooloo muy bëri ak daayira kenn nuyu ko man la ci woo jox ma loxo ma jox ko loxo bu ne ma yëg naa seen kamil yi bu soobee yàlla bu ma mënta ñëw it danaa yónnee ndaw xaw ma nag ma ne ko sëñ bi yëg gi ak ñaan gi rek doy na dañoo bëgg nga yokk ko ñaan rek mu ne ma duma ko def yow dangaa baax te xamoo ko ma ne ko sëñ bi man amoo solo mu ne ma dangaa xamut sa bopp waaye soobee yàlla danaa yónnee ndaw sëñ Ahma Mbàkke mooy sëñ Ngaari Njaay ñoom bi sëñ Ahma doomi kii sëñ Sidi moom la woo mu ñëw toog mu ne ko yow yaa ngi Tuubaa bis ba bu jegee na nga ñëw wax ma ko moo yónnee ca ndaw ma ne ko baax na jërëjëf kon nag ñun wax dëgg yàlla sagal nañu fa lool ëpp na sax suñu xalaat suñu pexe ndax man aw ma solo waaye nag yal na yàlla boole defar te may ko fan wu gudd ànd ak wér ndax kat mag la su leen ñeen fukki atam topp na kooku nag doo doone maa salaam waaw kala bismillah jërëjëf sama papa nag mi ngi nii man mooy sama kilifa
liñ ci wax lu bëri. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baalu xaq di ñaan yàlla jéggal ñu yàlla mi nga xam ne moo am jéggal ci kum jéggal nga am jéggal yàlla yàlla jéggal kaamil yi ñu fas yéenaa jàng ci dogalam lañ ci jàng yàlla na ko yàlla nangu su ko nangu yàlla na ko fulande sotti ko ci ñi sancoon dëkk bi ba ci ñun ñii toog ñaane dëkk bi yàlla na fi yàlla def jàmm ñi fi dëkk yàlla na yàlla jubale leen booy benn wóote am ci ñoom lépp luñ fi jaamu yàlla na ko nangu jaay Seydou Ibrahima sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp yàlla na wasalaam mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii di sant yàlla ci fekke gi ñu ko daan fekke at ko ren yal na yàlla dogal ñu fekke at ko déwén yu bëree bëri te fekk fi ñu fi fekk ñëpp yàlla dafa leen sutura. ñu ngi ñaan ci yàlla itam way dikk yal na yàlla ànd ak ñoom ci ñu ñëw ba agsi ci jàmm waaye ñu bàyyi jàmm fañ bàyyi ko waaye ñu ñëw fekk ñu ci jàmm ànd ak ñun ñu def ko ci jàmm yàlla na jeex ci jàmm ñu dellu ci jàmm bàyyi ñu ci jàmm dem fekk seen njaboot yi jàmm ñu ngi koy ñaan yàlla yal na yàlla nangu ko yal na yàlla ful ko yal na yàlla barkeel ko kaamil yii yal na ko yàlla nangu canam toll moom yàlla bu ko nangoo canamu toll yàlla na ko ful canam toll barkeel ko canam toll ci barke yonent sallallahu alayhi wasallam wisaare ko ci julli yëpp waaye kaamil yi du njuufeen rek ñëpp fu julli nekk rek booy boo da amiin te xam ne yéene xaale leen la ci kaamil yi yàlla bu ci benn dama am yàlla bu ci benn yàqu-yàqu am yàlla na yàlla tegal ñu ko ci siraatul mustaqim waaye rajo bi itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yokkute gu ànd ak wér di leen ñaanal jàmm ju ànd ak xéewal rafetal ngeen yàlla na yàlla rafetal seen mbir ci barke yonent sallallahu alayhi wasallam ndax lii lu jafe la moo di fii ñu toog nii ci biir néeg bi toog ak Alaaji Moodu toog ak njaboot gi yëpp tey soo demee ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy gis di ko dégg kon loolu lu mat a sant la lu mat a gërëm la ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla taxawal leen dëgëral leen xaar leen wattu leen sàmm leen musal leen ci musiba ak balaa saytaan ak ndog bi xurmati wa bi xaqi wa bi sharri allahumma salli ala sayyidina muhammad il fatihi lima uxliqa wal xaatim lima sabaqa nasiri lxaq bilxaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين